messieurs les membres du gouvernement, honorables députés. Je suis venu pour répondre à la question posée par l'honorable député Pape Djibril Fall ci situation travailleur hôtel Radisson. mu nekk benn situation bu metti boo xam ne xëy na honorable dafa liirul li indi problème bi parce que parfois aussi day baax avant ngay indexer benn situation nga xam fan la jóge man jour bi may def passation ci jour bi laa dagg sama passation pour recevoir les travailleurs yi nekk Radisson. Par la suite ñu recevoir les propriétaires de l'hôtel après me recevoir les travailleurs. Situation bi dafa difficile te du gouvernement bi li xew scandale bu mag la hôtel Radisson. Sénégal dafa tabax ab hôtel moom ko mu nekk hôtel bu mag a mag a mag mu ngi mel ni yow nga tabax sa benn kër Dakar benn R+10 nga moom ko nga jox ko ab société ni ko na la ko gérer au lieu nga fay société bi nga ni société bi moom bu encaissé loyer ba pare yow na lay neexal noonu la affaire bi demee contrat bi sur 15 ans lañ ko jox ñun ñoo ko moom jox ko benn société turque ni ko gérer ñu hôtel bi te xam nga ni gérer hôtel sénégalais yàgg nañ mën nañ ko ndax 90% ña fay liggéey ay sénégalais lañ woon mais li gën a doy waar mooy clause yi nekk ci biir dañ ko signer pour fukki at ak juróom mais dañ cee bind yoo xam ne empêcher gouvernement mu mën a intervenir après bañ nañ ko ba contrat bi dañ bu contentieux amee tribunalu Paris lañ koy régler moo tax man ni la xëy na da nga liirul convention bi nga xool gouvernement bi yan capacité te boo liiree ci clause yi dañu ni borom hôtel bi mooy déterminer les politiques de travail borom hôtel bi maanaam faveur yi ñu jox boo liiree scandale bi yàlla xam na ni doo tudd gouvernement bi di nga wër ña ko signé woon foo mën a nekk di nga leen wër nga am foo jaar ak ñoom li nga xam ni moo ci nekk pour vous dire fan la ñu yóbbu le vice dañoo yóbbu ba yegg ci ni le risque politique le changement de régime dañ ko inclure pour protéger contrat bi ñun mënuñu empêcher un privé mu licencier kooku code du travail mayew mais li ñuy fexe ak le ministre du travail ñu ciy liggéey c'est fexe ñu sauvegarder les droits des salariés parce que xam nañ ni c'est un scandale mais contrat boobu tey bis bu ñu yóbboo ñun tribunalu Paris lañ nar a ñàkk tabaxaat na hôtel c'est ça la difficulté ñu ngi koy gérer nag di ko manager di jéem a fexe ñu sauvegarder droits yi nga xam ni salariés am nañ ko ak le ministre du travail pour empêcher au moins le licenciement des syndiqués. Merci beaucoup. Merci. ma daaneel ma yeggali peut-être série de questions bi Monsieur le Président, honorables députés, chers membres du gouvernement, ci wax ni dafa am loo xam ne ci malhonnêteté la bokk mooy di ut ñaari objectif benn bi mooy bëgg a def négation mooy weddi li fi xewoon yépp te mu andi problème yi ñu nekkee bëgg ne Sénégalais compteur bi day commencer à partir du 24 mars bi ñu nommé bi ñu falee président Bassirou Diomaye loolu ci malhonnêteté la bokk ndax bu ñu defee inventaire def état des lieux ne bor bi mi nga ci 119% kuy gor rek war a wax ci situation réew mi da ngay commencer situation de référence boobu ñaareel bi mooy manœuvre pour essayer ñoo jaxaseeg askan wi rawatina nag ndaw ñi nga xam ne suñuy ndaw lañu moo tax ñuy wax ci la xew ci étudiants yi te gëmuñu ko moo tax ñuy wax ci la xew ci ambulants yi te gëmuñu ko waaye c'est peine perdue te bis bu ne ngeen jéem mun a sax am na député nag bu wax ba tudd naan ay yambar parce que suñu ñëwee fii dañuy essayer wax de gros mots pour que seen presse gaawantu titre tel député descend le Premier ministre. C'est de la cosmétique. Il faut être sérieux. Yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy
kooku mooy yambar. S'il vous plaît. S'il vous plaît. yambar mooy acteur politique boo xam ne boo xëyee su bëggoon jot yaa ngay xool sa nawle ci politique naan jesneer la sol te tey jesneer la sol moom loolu mooy yambar mooy koo xam ne boo xëyee su bëggoon jot nettali nañ ma wax nañ ma téeméeri étudiant fii jigéen bi mujj naa avorté te suñu nee andil preuve doo ko andi ñun ñoo leen njëkk a opposé wu fii taxaw naa fi nekk opposant man maa njëkk a wax régime bi fi ne woon ni seen cuune fi mu jëmale Sénégal dina métti te est-ce que am na wala amul da ngeen ni jóg gis seeni moroom ñu ngeen xaw a maaseel am fu ñu jaar ngeen ne comme jaar na fa mën naa faa jaar du noonu de foo ngeen recyclé lu jëm nag ci ambulant yi man digal bi ma jox ministre bi mooy lu ñuy def rek nañ ko def ànd ceeg yërmande parce que ñun ñëpp a bokk réew mi ambulant yi ñun ñëpp am nañ bokk ambulant lenn la ma wax ne ma sooy wax rek ñaanal ma man lenn rek laa leen laaj mooy nañu bàyyi trottoir yi leneen lu dul loolu mën nañ ko muñ mën nañu naxante di mettre en place des solutions bokk na ci solution yi nga xam ne ci lu yàggul rek dinañ def première pierre bi bu soobee yàlla mooy centre commercial bi ñu war a transformer CICES muy centre moderne nga xam ne dina jël des milliers et des milliers de commerçants mooy li ñu bëgg a def fii ci marché Kermel bi wala lu ñu fa war a yeggali ak yeneen solution yoo xam ne fépp ci Sénégal dinañ ko def dañoo hérité ci réew mu xaw a doy waar situation bi métti waaye noonu la ñu amee yërmande ci Sénégal yi wax nañu ne lan mooy dañoo annoncé ne ci fan yu néew waaw suñu annoncé 10 novembre ne fan yu néew tey ñu nekk 28 novembre fan yu néewagul ba léegi vraiment y a des choses man xamu fu muy jóge te loolu dinañ ci tontu ministre de l'énergie dina ci tontu bu ci kanamee parce que temps bi mayu ko woon ambulants yi dinañ leen accompagner jàppale leen waaye nag am réew mënuñu dañuy toog ba lépp yem rek discipline dooga am déedéet il faut ñaari ñu boole ko di def discipline boole ko yërmande parce que Dakar dans un an day accueillir les Jeux olympiques nit ñi mënuñ ñëw fii fees fi dell nit mënul dox ci trottoir rond-point yi nit ñi occupé ko bi ma njëkkee wax ak ambulants yi fii daaw dama leen ne buntu école yi trottoir yi buntu poste de santé yi bàyyi leen ko la ca des mun nañu naxante ndànk-ndànk te dinañu continuer liggéey ak ñoom